Dakar numéro 2 ak Jël Dem Modou Mbaye ngi woo ñaari mbër yi kee xam naa daa niin aca Jël Dem a ngi noonu kooku mooy Jël Dem Pape Boucar a ngi wax ak moom Pape Boucar am na lu mu koy wax Pape Boucar am na lu mu koy wax Pape Boucar am na lu mu koy wax nee na ko tekki na ko mu ngi koy yóbbu aca Boy Dakar numéro 2 ak Jël Dem Modou Mbaye mooy arbitre combat bi sama xarit bi aca mu ngi wax ak ñaari mbëri ndax pare ngeen Boy Dakar numéro 2 ak Jël Dem numéro 2 Modou Mbaye ngi wax ak ñaari mbëri nee na leen taxaw leen Jël Dem Boy Dakar ngeen jàkkaarloo Jël Dem moo ñu wan ginnaaw aca Boy Dakar ngeen jàkkaarloo Jël Dem moo ñu wan ginnaaw Modou Mbaye ngi wax ak ñaari mbëri li lamb bëgg ak li lamb bañ aca Jël Dem Boy Dakar arbitre soufflé na nee nañu pare nañ arbitre soufflé na Jël Dem numéro 2 ak Boy Dakar numéro 2 aca Jël Dem Boy Dakar xeex Jël Dem fayu dóor Jël Dem Boy Dakar Jël Dem numéro 2 Boy Dakar numéro 2 aca Boy Dakar ak Jël Dem dóoral ma dóor waaw dóoral ma dóor bu fa génnee rek dootul neex kon dóoral laa ilaaha illallah Jël Dem numéro 2 Boy Dakar waay roofoo nañ kor